Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan te loolu su ma ko waxee man xam naa fu wóor fu ma ko teg li ñuy préparé ci man nag li ma ci mën a wax pour l'instant mooy fan bërki démb suma waa koñ bii man gisuma leen de mais suma waa koñ ñii ma dëkkal samay dëkkandoo ñoo ne ma ñeenti 4x4 ñoo ñëw ci koñ bi ñaar taxaw ca koñ bële ñaar taxaw ci beneen côté bi jàkka ji féete 5 heures du matin li ma jàpp nag ñi ne taxaw nañ fi lu yàgg doog a dem li ma jàpp mooy dañoo njortoon ne dinaa génn ci kër gi dem ci jàkka ji parce que man bu may dem ci jàkka ji man kese may génn dugg ci jàkka ji ndax suma kër dafa am jàkka mais da ngay jaar ci mbedd mi laay génn dugg jàkka ji ñu taxaw foofu lu yàgg doog a dem. deuxième bi nga xamante ne am naa ko mooy am na koo xam ne ci coalition Diomaye la bokk bind na ci page Facebook am ne député garabu bi bientôt il va mourir. donte masqué na ko dolli ci politiquement mais bientôt il va mourir la bind bi mu toogee tuuti supprimer waat poste bi su fekkoonte ne ci politique rek lay wax lan lay supprimer poste boobu mais dafa supprimer poste bi mais capturé nañ ko ba am naa ko mi ngi nii ak man même personne boobu bind ne le député garabu il va mourir même personne boobu jeudi bi ma waree ñëw Walfadjri te finalement ñu mujj fomb émission bi ñëwuma moom ay 16h ci bëccëg ay 16h heure bi ma daan enregistré émission bi moom woo na ab journaliste bu nekk foofu ci kër gi ne ko Cheikh Bara ndax ñëw na lu tax ñëwul tey émission journaliste bi ne ko yow kooku lool loo siy laaj lan moo ci sa yoon ba ngay laajte ndax ñëw na wala ñëwul journaliste boobu moo ma informé ne ma diw moo ma woo di laaj est-ce que ñëw nga wala ñëwoo. ba may wax ne ma yow boo ñëwatee di ngay taxawee si buntu kër bi bu ci taxawati parce que lii wóorul même personne boobu moo dem bind ci page Facebook am ne le député il va mourir bientôt loolu nag bu amee xam naa loolu lan la mooy Mimi Touré ci boppam moom moo bëgg a jël suma bakkan te loolu su ma ko waxee man xam naa fu wóor fu ma ko teg te moom mooy yaayu Soram Bandiaky parce que moom moo nekk patron wu Soram Bandiaky moomu nga xam ne ñi ngi koy tudd ci affaire aussi Fulbert police suñu takk der yi ñu fi rayoon mi ngi ci kaso bi nii ñu koy topp ci rey ay nit te Mimi Touré nekkoon patron pendant 10 ans te ñoom ñaar ñoo bokk benn koñ dëkk Grand Yoff kon donc moom su taxawee bërki démb yépp mi ngi yónni ay nit ñi may wax kanama propos yi ma wax assemblée nationale jëmee ko ci Mimi Touré bu ma ko waxaat parce que ñoom liñ mënta wax mooy man waxuma Diomaye dara su ma waxee bébé de l'année fekkoonte ne dama ko ne bébé de l'année te jublu ci parce que Macky Sall man wax naa ko nit ñi daañu ko daan wax fii soxna Batoor lan lañ jublu woon ci soxna Batoor bi mooy bañ dañuy gis théâtre boo xam ne soxna Batoor dafa bañ wujju ñu ne Macky Sall dafa bañ wujju kon mooy soxna Batoor dafa tax Macky Sall masa tëj kenn ne ko ne danga maa tuddee soxna Batoor Diomaye Faye mi toog na ci plateau ñu ne ko Macky Sall est-ce que mën naa sañ sa mu ne ay mbabal lay sol dafa tax Macky Sall prisonnier ko ci loolu